mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale Dieye production moo ñu fa woo ndaanaan bi war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu Dieye production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu Dieye Sène daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kaïré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda État jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu Dieye production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam Dieye production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex ay ca mbokk yi Sa Yaraax ak Khamza mbokk yi mbay Sa Yaraax Khamza mbokk yi ña ngay lewtoo ñoom ñaar mu doon combat boo xam ne combat bu am solo la Sa Yaraax Khamza Badou Sa Yaraax Khamza doxalal Khamza doole ña ngay xeex la ilaha illallah lan moo xeex Khamza Sa Yaraax ña ngay xeex ba kenn du daanu Sa Yaraax Khamza ilaha illallah la ilaha illallah oh Sa Yaraax Sa Yaraax a daan Khamza day dem VAR non day dem VAR arbitre day dem VAR woo ilaha illallah day dem VAR Pape Modou ngi noonu le grand monteur Pape Modou bu El Hadji Bak bëgg naa la frère maa ngi am jàmm ana Jano nel Jano mu jox ko fooy bi maa ngi am jàmm maa lay bëggee de tey Iliman Lo Pape Modou waaw ñu ngi lay siyaare bu baax a baax Pape Modou tey Ndiambour production Elimane def lu am solo tuddee la drapeau nga ñëw arène nationale ànd ak une forte délégation Pape Modou bi nga dugg see biir arène nationale ban impression nga am Pape. waaw Barou am mbégte am contentement ci bés bi trop vraiment di kontaan trop si Elimane Lo ci lii mu def pour la première fois quoi muy première édition bi ñu ngi koy kontaanee di ci kontaan trop vraiment am nañ mbégte ñëw fii nga xamante ni si sunu environnement la bokk parce que làmb moom ku ko wax xam ne ñun si sunu environnement la gën a bokk quoi tu vois vraiment am nañ mbégte am contentement trop ànd ak une très forte délégation di gërëm waa Grand Dakar bi yëpp nga xamante ne ñoo topp sama ginnaaw vraiment aw ma seen fay gërëm naa leen sant naa leen ma bàyyi Papa Ngoudo. waaw moom mooy sa papa parce que tey nu ñu taxawoo sa doom biir Grand Dakar dafa rëy ma gis géwalu Grand Dakar gépp génn mbër yeeg footballeur yeeg ñëpp génn topp sa ginnaaw doom bi nga gisee loolu loo yëg papa. mooy yoon moo ko leble mais avant tout Badou yow dañ lay sant ndax yow kër ga nga ñu toppee ndax yow ñoo dëkk gannaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bi ñi ngi gërëm suñuy waajur di gërëm baayam Alaaji Bekaay Mbaye lii lépp moom la di sant bu baax lii nga xamante ni nii drapeau bi Xaadim tuddee na ko Elimane Ndiambour mu doon première édition yàlla nañ fi yàlla bàyyi ba mu doon ay édition yu bari Pape Modou nag tuddee ko drapeau jaadu na parce que guddi ak bëccëg ci mbër yi la nekk tuwaar fa kàlla macha allah Bantamba TV la fa nekk ci ay mbër kenn mënu ko jeexal waaye lii nga xamante ni nii mooy Grand Dakar a ngi nii ay mbokk ma ko topp
waaw buur mënul ñàkk Pape Modou sa Pape Modou la ana looy wax tey jii nii ci drapeau bi nga xam ne nii Elimane dippee na ko muy première édition lamb ju doy waar lamb ju am solo diggante Petit Lo ak ki nga xam moom mooy Brise de Mer numéro 2. waaw sant yàlla bu baax di julliwaat ci yoon tam bu tedd bi Pape Modou nitu valeur la nit la koo xamante ni boo ko xamee ngeen seq liggéey wala ngeen seq ci yar ci teggin boo ko gisee rek xam ni macha allah moom noonu la mel yaakaar naa ki mu tuddee bis bi boo gisee moo waral bis bi mel nii tey boo xoolee am na nit ñu bari tey ñu fi ñëw ci biir làmb ji Pape Modou moom moo leen fi indi man mii tey ji ci làmb ji su ma ñëwee nii dëgg la ki dëgg promoteur bi sama xarit la waaye yokku na tax moom moo ma indi ndax nekk nañ man ak moom ci genn kër ma liggéey ci papaam am fa jaar mu am nu ma téye li ëpp man ak moom it ñuy ànd di voyage ak waajuram mais nit ku am yar nit ku am teggin nit ku mën a jox nit cër moo waral suñu teewaay tey. macha allah kon Pape Modou ñu yëg ci kaw. waaw ñu yëg ci kaw baru borom bés bi li lépp xew la. sonn naa ci garde bi. ku ne lonku la. waaw rek génne ko. Pape Modou Mbaye nuyu naa. bëggee naa la. waaye ngeen jàpp Bécaye numéro 2. borom seen lamb maa lay. Pape rek lay. waaw yow da ngaa baax. yow da ngaa baax. Elimane Lo jël bés bu rëy bi tuddee la ko mu doon drapeau boo xam ne adduna yëpp ci kontaan ñun presse bi yëpp ci kontaan tey sa yëg-yëg lan. waaw am contentement am mbégte rek vraiment di kontaan si Elimane Lo muy nit ku baax muy nit koo xamante ni yàgg nañoo jëflante te ay qualité rek la ñu xam si moom muy nit ku am qualité nit ku am valeur ànd ak frère am Xaarim Thiam vraiment ñu yàgg a bay seen waar si làmb kon bu ñu ñëwee def lii aussi mënuñu am lu dul am si mbégte am si contentement di leen ñaanal rek sunu borom kattanal leen ba fii ñu toll ci làmb ñu dem bay organiser les combats royaux loolu laa leen ñaanal te incha allah dinaa ko ànd ak ñoom ba foofu bu neexee yàlla. bi nga duggee ci stade bi loo yëg. waaw kontaan nañ parce que ñun sunu environnement lañ nekk quoi fii xam nga sa yëf la quoi ñun làmb moom miin nañ ko quoi vraiment di am mbégte trop si waa làmb ndax làmb gis naa seen taxawaay si bés bi maa ngi kontaan si waa Grand Dakar gis naa niñ ma taxawoo wallahi lazim gis naa seen taxawaay waa Grand Dakar mbëri amul ku des booy suñu waa koñ ñoom ñëpp maa ngi kontaan si ñoom ak dëkkandoo yi ñëpp vraiment kontaan nañ quoi kii mooy sunu kilifa Ngouda Mbaye. waa sant yàlla julli ci yonent bi vraiment lii lépp Elimane la Elimane maa ngi koy sant kàddu goo xamante ni nii mi ngi jógee ci El Hadj Bécaye Mbaye parce que lii mu def defal na ko rakkam lii mu def defal na ko Mamadou Mbaye vraiment lii mu def defal na ko Grand Dakar gépp parce que jël drapeau bu day nii tuddee ko Pape Modou ku ko mérito la Pape Modou guddi bëccëg suba ngoon takkusaan lépp mi ngi mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale Dieye production moo ñu fa woo ndaanaan bi war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu Dieye production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu Dieye Sène daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kaïré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda État jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu Dieye production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam Dieye production xam ko ci événementiel